wax ku ci nekk jang lay fekk fa nga toog jox la loxo ziar la tatagal la di leen ñaanal bu baax seen jàmm ak seen jàmm yaram di leen bëggee di leen safoo di leen damoo di leen tiitaroo tey nag ñu ñëw ci seen émission bu mag bii nga xamante ni moom la tey àndi ceeg ay ndaanaan yoo xamante ni macha allah ku ndaanaan yi ku dul fadili waaw bala maa dugg nag ci émission bi damay gërëm ki nga xamante ni moom mooy Serigne Bass Bamba Xewal mi nga xamante ni moom mooy suñu PDG macha allah rabi di doon nit ku baax koo xamante ni daal moom mënumaa wax ci moom donc sëñ Bass mi ngi noonu defantu woo da ngay def waaw gis nañ liggéey bu baax yal na yàlla jëmale kanam waaw ñu gërëm bu baax a baax suñu bokk téléspectateurs yi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan fépp ci àdduna bi di gërëm bu baax ñi nga xamante ni ñooy suñu mbokk internautes yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci YouTube bi di ñu bëggee bu baax a baax a baax bu leen fàtte nag abonné fii nga xamante ni moom mooy suñu seen YouTube waaw di Xewal TV macha allah rabbi moo nekk ci kër yi Xewal TV daal moo xew mooy bomb mooy def buzz damaa bëgg ngeen zappé ko bu baax a baax a baax donc nag bala maa wéyal samay waxtaan damay jox ki nga xamante ni moom mooy Sister Mati waaw Tima maa ngi lay gërëm bu baax di la sant di la bàyyi nga nuyoo ak suñu mbokk téléspectateurs yi. sama góor maa ngi lay fay ba xew boo li nga def rek. non xew ma ko. ayca mbokk yi yéen a ko ci yow laay xool ci yow laay xool. loolu dina ma neex trop. mi ngi noonu. ayca mbokk yi yéen a ko gisandoo fii nii sur la télévision Xewal TV ci suñu émission tey la tey nag indi lu bees tàq ci Xewal TV nee naa la du yomb man Sister Tima maa koy def man ak sama góor ànd ceeg suñu invité yu ñaawul yi muy Mbaye Babacar géwal gi te nag laataa nag ñu koy dalal damay joxaat sama kàddu gi sama góor nee naa la tey moom fii du yomb fii dina ala doome ñu ngi noonu Mati fii du yomb ni nga ko waxee rek macha allah rabbi di dalal suñu invité bii nga xamante ni moom mooy Baye Fall ngéwal gi Baye Fall ngéwal gi nag boo leen ko déggee rek ngeen xam ni waaw fii dafa war a ngéwali dafa war a neex xam nga man damaa namm ngéwal parce que confinement bi moo ñu ko xañoon macha allah rabbi tey nag Baye Fall ngéwal gi jógee fii ba Ndakaaru Njaay ñëw fii ci Thiès ñëw Xewal TV bëgg a wane boppam nag te Xewal TV moom ku fi ñëw rek xamal ni adduna dinañ la xam ndaxte ñu ngi partout dans le monde mi ngi noonu kon nag dañuy nuyu ki nga xamante ni moom mooy Baye Fall ngéwal gi di ko dalal ci émission bi nga xamante ni mooy tey la tey Baye Fall ngéwal gi jox nañ la kàddu gi. waaw ñun dañuy diwoo. safuma ndem amoo kii fa Tuuba am nga xam naa ko man waaw mën a gëm Bamba moo gën a wër man ku gëmul Bamba gëm keneen du woon naa ko malaka ni dunya waxura sama do yàlla Sëriñ Bamba kan la waaw buur malaka ni dunya waaw Sidi Mbacke malaka ni dunya Sidi Mbacke mooy sëriñ si tàggaay yi Sidi Mbacke waaw ma ñëw bilay nit ku baax du nekk nii du yàllaay dogal aba nit ku baax du nekk nii du yàlla mooy kii dogal aba mooy buur xoolal mooy borom waaw salaamaaleykum ndeysaan tolo bees tàkk mi ngi noonu ba mu bëri doole gars yi yëngal gën ba mu yëngu macha allah waaw maa ngi ziar bu baax waa Kees ñëpp di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax di leen wax ni tey Baye Fall ngéwal gi moo leen seet si woon dëkk Mbuur waaye ku ne xam na ni Dakaaru Njaay la nekk jamono ji tembe mu ñëw fi nag ànd ak sama rakk yi xam te ñuy def lu neex a neex di leen ziar di ziar kulum rek képp ku ma ne fi fekk ku nekk fi rek maa ngi am fierté bokk ak yow gi ma bokk ak yow plateau bi maa ngi ziar ñëpp jaayen jëf waaw mi ngi noonu yéen a ko gisandoo mbokk yi kii mooy macha allah rabbi nu mu tooti Baye Fall ngéwal gi Baye Fall ngéwal gi doon nit koo xamante ni oyof loolu macha allah rabbi dañ koo woo rek mu bàyyi ay yitteem yëpp ñëw fi nga xamante ni moom mooy Xewal TV Xewal TV nag moom bu soxlaa moom ñëppay ñàkk macha allah rabbi bu la keneen soxlaa Xewal TV soxla la xam nga ni ñooñu dañuy ñàkk mi ngi noonu baa xam nga ni nga duggee baax na ma de daanu naa am solo la def macha allah rabbi donc nag Baye Fall ngéwal gi tey ñu ñëw ci émission tey la tey nag
damaa bëgg a xam en fait kan mooy Baye Fall Ngéwél gi. waaw Baye Fall Ngéwél gi doomu Mbour géej la. waa nekk koo xamante ni li wolof naan li ci kanam raw li bët. waa nekk koo xamante ni bëgg na lépp lu muy liggéey lu ne rek. dina ci seet yàlla ak yonent bi. waa te lépp lu bëgg naa lépp lu may def lu ne rek. mu doon loo xamante ni du maa ci am ay daanu yàlla. waaw Baye Fall Ngéwél gi daal mooy doomu Mbour géej. mi ngi noonu waaw sama sister Tima ma bàyyi la nga wéyal say question ci ki nga xamante ni moom mooy Baye Fall Ngéwél gi. Baye Fall Ngéwél gi baa xam nga ne li nga bàq ni xeeboo ko de. waaw suñ tuwaa daa bari doole. borom malaka ni dunya man daal maa la sopp maa la tippoo. nañ ci dem tey la tey Baye Fall Ngéwél gi naka nga dooree sa kii musique sa carrière musique bi nan nga ko commencé maanaam bi ngay xale la wala dangaa jékk ba toll nii rek carrière bi doog a commencé. waaw wolof dafa ni ku tëb dal ci xal daa dese tëb. waaw te ku yàgg ci teen ku ne bàkk fekk la fa man daanaka ci kër famille bi ma juddoo yëpp kër ngéwél la boo duggee Mbour boo laajtee que ñoom Modou Fafana wala que ñoom Sang Mbaye nga xam te ku ne xam na ko muy Grand Lion di sama rakk waajur bu jigéen kër googu laa yoroo May Njaay Samb it daanaka doon waajur bu góor ci ñun kon ñun buñ nekkul ci lee rek ñu ngi ci lee ñun moom woy moom daa nekk ci suñu deret waaw waaw fuñ toll fu ne rek dañuy war di woy waaw waaw loolu am na solo macha allah rabbi loolu am na solo Baye Fall Ngéwél gi donc nag damay def pause fi nga xamante ni moom mooy taaxi kaw gërëm gi nga xamante ni moom mooy sama papa ak sama yaay suñu waa kër yëpp suñu famille bi yëpp maa ngi leen di ziar bu baax di leen kontaane fàttewuma nag waa Xéwal TV bàyyiwuma kenn ci nga xamante ni ñooy liggéeyee fii ci Xéwal TV ay jigéen yu jàmbaar yi ñoo fi nekk ay góor yoo xamante ni macha allah rabbi bi ñu commencé ba léegi bàyyiwuñu benn yoon di leen gërëm bu baax di leen sant donc nag mi ngi noonu Baye Fall Ngéwél gi waaw damay wéyal samay laaj rek parce que fi mu toll nii moom dañoo commencé dugg ci biir émission bi donc dama soxla ambiance xam nga sama yaram daa commencé tàng ndax yaa ma yëngal damaa bëgg nga yëngal ba mu yëngu parce que da ngaa war a waree sa bopp jeune talent nga mais dinaa gis ni da ngaa gëm sa bopp mi ngi noonu wanee sa bopp ma jug man bind way sama doom ndax doom mooy alalu waajuram bu sax ci biir xolam ma jug man bind way sama doom ndax doom mooy alalu waajuram bu sax ci biir xolam bégal nga ma bég naa ba leer ga jugi aras bég naa ñu dëkkaale sama biir xol li neex na waay nga tooñ ma man gisuma nga tooñ ma nan ko baal ko xale la ndax xale moom muumin la xamul dara bëgguma gis ku koy tooñ mbaa ku ñëw di koy merloo kii xaritu yaayam la warul di jooy Abdou Xaadir jebul merloo ndiku sàmm warul jooy ayo beewa kuy laal ndiku sàmm sabar gacce ndaayaan kuy laal saay kuy laal sama doom je ayo beewa kuy laal ma waaw sabar gacce ndaayaan kuy laal waaw kuy laal sama doom je ayo sama doom sama soppe dundal mata jooy lalay jooy doom dundal su dundee ba am liggéey xalaat jooy na weeto waaw gaca ndaayaan kuy laal saay waaw kuy laal sama doom jee waaw tey bis bi sa bis la bis bu del si ñu ànd féete bokk yee xarit waaw waaye xoolal ko tax ñu binduñu Seydina Muhammad yonen Seydina Muhammad naa ko wayal ba mu neex la ñu def ko solay sa njoogu liir ko ba mu neex ko mu def ko débat am nga jas am nga jaga jas am nga tay jaga nee ko xale baa ngi nii way ko booy yi kuy aawa yëngul way ko aawa ñëw na nga nooy ba mel ne xaal ñaalo gay naa ko daan jël
leket am nga ca fasinaaru gu ñu takk ñu leen ku man da nga waar aba école boo dem am na directeur waaye askan bi nga bokk yaay seen directeur ku mënul te nga tooge aba esar wonaara lii naar ba boo ko déggatee maa la koy waxal jàmm ak pexem yàlla ak dogalam yàlla jëfee ni ko neex jaamu ni si dara yàlla bu bi am këram di ma sedd matala aba ma si taasu ay tiiri kenn du ko dindi waaw wax lu neex di def lu neex ba gaa yi yoole leen ko yoole leen ko yoole leen ko ba mel ni xaar ba mel ni leen daal moom la ay waaw mi ngi noonu sama gars yi macha Allah waaw mi ngi noonu fii toj na macha allah rabbi gars yi mi ngi noonu nii la ñuy wéyalee ki nga xamante ni moom mooy suñu invité di Baye Fall ngéwal gi donc nag fàttewul bu leen fàtte nag émission tey la tey la ñu wax fii dafa war a yëngu fii dafa war a neex mi ngi noonu du ñu fàtte nag suñu mbokk internet yi souvent dama leen koy wax bu leen fàttee cliquer si kii bu xonk boobu macha allah rabbi ngeen abonné fii nga xamante ni moom mooy suñu page YouTube waaw fàttewu ma tamit suñu mbokk téléspectateurs yi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan depuis Thiès macha allah rabbi Mbour bàyyiwuñu Tiwaawan ñëpp macha allah ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant waaw sama jigéen mais Babacar ba xam nga ni kii daa bàkk aaway mango xaw na leen a rey incha allah maa koy may nguy faama laa lingeer kooku mooy aawa yaay mooy suñu aaw mooy suñu yaay aawa yaay nguy faama maa ngi lay may loolu laa lingeer ma koy may bépp aawa surtout ma sama yaay lum njoogu dañ ko yemale foofu waaw léegi nag ñu continuer ci ki nga xamante ni macha allahu rabbi mooy suñuy question parce que macha allah yow mi nga xamante ni yow yaay Baye Fall ngéwal gi donc ñu lay laaj ndax mus ngaa génnee album mus ngaa def clip ndax mus nga dugg studio. waaw may profité di nuyu waa Mbour bu baax waaw te di nuyu fan si club Baye Fall ngéwal gi daa mel ni mu ngi wàcc waaw ak Instagram bi fi mu toll nii daa mel ni mu ngi yëngu maa ngi leen di ziar di leen béggee di leen wax maa ngi kontaan ci ñoom bu baax a baax a baax waaw Baye Fall ngéwal gi génneegul album nag mais def na ay single def na ay clip waaw xam naa moom yàggul dara incha allah ñoo ngi waaj benn album boo xamante ne léegi rek incha allah ba pare nag damaa dégg nga way lu rëy maanaam nga way sëñ Bamba ndeysaan Bamba partout Bamba fépp ndeysaan sëñ Bamba way boobu nan la la dikkee en fait bala maa ñu kii sax damay bëgg suñu réalisateur macha allah rabbi mu indil ñu clip bi nga xamante ni moom la Baye Fall ngéwal gi def way ci sëñ Bamba lu rëy damaa bëgg ngeen may ma tuuti ñu dem seetaani ko ànd ceeg mbokki téléspectateur dañ koy xool muritoo aci jóg ñu fopp la xasaay lu jóg ñu sax ci jëfal góor ga ca Tuuba la mu diina ji moo daan lu waay mën a am lu mu rëy rëy safuma dem amoo kee fa Tuuba am nga xem naa ko man dëggu waay mën a gëm Bamba moo gën a wér man ku gëmul Bamba gëm keneen bi yem naa ko man la gën yi duniya boo xuraa sama doo wayal waa Sëriñ Bamba kenn la jërëjëf Sëriñ Tuuba sax ci wax ko ak kawe la jërëjëf Sëriñ Tuuba sax ci waxu saali waxal jërëjëf Sëriñ Tuuba sax ci wax Sambu waxal jërëjëf Sëriñ Tuuba sax ci wax ko ak kawe la ku weddi lii de gone nga Sëriñ Bamba yow jërëjëf waaw góore murit góore murit waaw góore murit góore murit waaw góore murit góore murit waaw ngeen góore murit Bamba jar na ko Bamba jar na dangi du sugu diraam di xëy ci moom di goti ci moom Bamba partout luy dal waaju ànd ak Sëriñ Bamba ëllëg na ma dal ku gis leneen demal man ki ma gisee la ma tëggam Sëriñ Bamba Tuuba Bamba njaareem Sëriñ Bamba fépp xam ngeen Bamba ko moom réew mi Bamba mooy kii ko moom jërëjëf borom Tuuba lim réew Bamba ko moom jërëjëf Tuuba réew mi Bamba mooy kii ko moom jërëjëf la gaari bay daam lim réew Bamba ko moom jërëjëf borom Tuuba réew mi Bamba mooy kii ko moom jërëjëf borom Tuuba lim réew Bamba ko moom jërëjëf borom Tuuba
Bamba ko moom fi Bamba mooy kii ko moom ñum réew Bamba ko moom waaw Baye Fall Ngéwël gi léegi mu ngi nii émission bi macha allah rabi clip bi moom toj na fi nan nga liggéeyee clip bi. waaw clip bi Sëñ Tuubaa amul morom daal. waaw dañoo toog ba si yàgg rek xam nga te ñun moom ci deretu mën nañoo ci deretu murit lañ juddoo. waaw kon maanaam lu ñu woy ci Sëñ Tuubaa rek lu ne defaguñ dara. te am na yeneen ak yeneen yoo xam te ñoo ngi ko bind te ñoo ngi koy waajal. di ko woy Sëñ Tuubaa ndax ñun amuñu ko dul moom. waaw tey ji buñ nekkee ci waar bi di xeexal ngir lislaam ci mun nañoo ne ci famille Sëñ Tuubaa lañ bokk. waaw ñi fi nekk ñëpp nag yonent bee tax ñuy reyante. mais ñun mun nañoo ne Sëñ Tuubaa lañ bokkal ci famille Sëñ Tuubaa lañ bokk. moo tax lépp luñ ko def lu ne rek defaguñ dara daal ñun. waaw mi ngi noonu. waaw léegi nag ma bàyyi ki nga xamante ne moom mooy Tima. sama loolu laay dëggal defagoo dara mais clip bi moom jaar na yoon macha allah. mais dañuy gis yéen artistes yi surtout Bongo Mané da ngeen di romb xew rek dugg ci ba bokkoo leen ci. romb xew rek dugg ci. waaw xam nga am na loo xamante ni dañ cee bokk. am loo xamante ni dañ la ciy boole. am loo xamante ne nag boo ca tojee kaas yaa tooj. dëgg la waaw comme yéen ñi ku ci xewle. nga xam te ni mën naa ne ñoo bokk deret. du ma xaar nga yëgal ma. mën naa toog soo def fa benn place. moo xam ñu ñëw indaale bongo yi moo xam ñu bañ koo indaale. mais koo xam te ne suñu yónneewul ci yow yëgaloo ñu tinul foofu duñ fa jaar. amuñu fa sax luñ fay def. mais des fois ngeen romb xew de dugg barastiku. waaw ñun naan sama géer gu baax gi. mais ñun amuñu jot googu xam nga jot daa am koo xamante ni deful dara waaw bu ko neexee dem xew bu ko neex mais ñun amuñu jot googu. waaw amuñu jot dem fu ne. waaw ndax tey ji buñ nekkul ci biir ñoo ngi ci biir buñ kiiwul ñoo ngi toog di bind. ndax ku dégg li ñu commencé li ñu wooye xam ne dañ koo bind. dëgg la waaw te foraatuñ ko kon maanaam kon ñun ñoo ngi dallu di xool li ñu war a def. waaw noonu la demee. jërëjëf ma gis ci yow personnalité ak maana waaye nag xam naa ni suñu table bi dafa wéet damaa bëgg sponsor yi ñëw fii nii fii si Xéwal TV. am na solo wéet nañ torop bëgg nañ lu nekk ku nekk jàpp ci sponsor yi laay woo maa bëgg ñu ñëw Babacar waaw loolu am na solo Tima macha allah rabbi Tima macha allah sponsor yi dañoo war a ñëw maanaam sponsoriser li nga xamante ni moom mooy émission tey la tey nag waaw mi ngi noonu numéro téléphone yaa ngi noonu affiché nañ ko ci écran bi képp ku nga xamante ni rek bëgg na say mbir siw bëgg nga ngay jaarle macha allah rabbi ñëwal fii nga xamante ni moom mooy Xéwal TV fàttewuñu ñëpp 77 769 69 54 macha allah rabbi mi ngi noonu numéro bi yéen ngi koy gis ci suuf écran bi donc nag di wéyal suñu waxtaan parce que Baye Fall Ngéwël gi dama for ci ay weewu bëy ci weewu bëy nag laa for ñu niñ ma dangaa yor fans club bu mag a mag en fait dama bëgg nga leeral ñu fans club boobu lan mooy secret fans club bi parce que fans club bi dama koy déglu fu bari Baye Fall Ngéwël gi lan moo waral fans club bi en même temps ngeen ci dox ay action yoo xamante ni lépp ci Baye Fall Ngéwël gi lay wàññeekuwaat. waaw maa ngi nuyu membre fans club bi Abdou Mbaye soxna Kiné ak ñoom soxna Ndiku Sàmm ñoom ñëpp maa ngi nuyu kuluxum rek su ma limee damay juum. waaw Baye Fall moom daa neex a bëgg. waaw ku tudd Baye Fall rek maanaam nit gis la bëgg la moom day yomb. waaw loolu yàllaa koy def. kon xañ na bëgg googu yàllaa ko def ci ñoom. waaye man defuluma kenn loo xamante ne danga may bëgg. waaw ñoom ñooy gis bëgg. waaw ñëw pour ànd ak man ci liggéey bi ngir dooleel ma. ñooñu maa ngi ñaan ci dara ci Serigne Saliou Mbacke yàlla na leen suñu borom fay seen xol. amiin waaw kay noonu la demee daal. dëgg la waaw léegi nag comme mbokk téléspectateurs yi bala ñoo xuusaat dama bëgg nag. Baye Fall Ngéwël gi nga dugal ma maanaam woyal ma ki nga xamante ni moom mooy borom kër gi muy sëñ Bass waaw nga waxal ma ko ay baaxam ndax dafa baax ndaxte day jël alalam di ko def ci ñun te ñun macha allah yooyu yëpp mënoon na ko cee fekk donc comme li ma waxoon ci sama commencement bi rek defantuwul day def sëñ Bass lii nga xamante ni moom la Baye Fall Ngéwël gi di waaj yëkkati yow yaay borom mi ngi noonu Bass dundal ba say mee di baawaan damaa bëgg nga dem yëkkatil ma sëñ Bass taalibe Serigne Saliou yaakaarul kenn ku dul Serigne Saliou maa ko wax waaw jeex na su lay ñëw leen ci Cheikh Bass xam nga ku nu woo waaw sëñ Bass daal la nu woo kooku daa baax billaay daa bëre daa yaatu daa yaatale du seen du jóg
bi de si moom bu baax lañ ko xamee ay ay bakaas ay bakaas loolu dem na ma doy may kontaan ngay reetaan sax nit ku baax du ñàkk noonu pour yàlla dogal danaa la woyal ba mu neex na kii du ma gis dinaa yokku ma téye ma lay ko kii du ma téye mais bon may danaa dem ba neen la xanaa xamoo ñii ñaar ba mu ko di dëggee sax maa la koy waxal jàmm ak pexe yàlla dogalam yàlla yëf yi du ko neex jàmm ni si dara yi nii leen seen mbax neexu leen walaay ni kenn bañ ko seen mbax neexu nii nag walaay ni kenn seen mbax ñu doon dundal dundal ba mu yàgg suñu liggéey am ngay doon ko doo dee ko di dee garaade dee rek ngay dee danaa ko woyal ba mu neex na ñu def ba soxla yi sa ndogu lir ko ba mu neex ko ko def seen mbax sa loxo tegee naa ko loxo ana ñu ko bëgg ana ñu ko bëgg doo dee waaw waaw am na solo macha allahu rabi gis ngeen gars yi nii lay demee ci émission tey la tey du ma leen may dara du yomb macha allah rabi tey fii dina defub doom waaw di gërëm bu baax a baax a baax a baax ki nga xamante ni moom mooy soxna Mati maa ngi koy béggee bu baax a baax a baax ak Tima mi nga xamante ni moom sama xarit la maa ngi koy béggee bu baax a baax a baax a baax a baax képp ku neex taaxi kaw rek képp ki nga xamante ni yaa ngi ñuy suivre rek ñu ngi lay béggee di la jox seen wàccuwaay bu baax wéy ma Xéwal TV nag macha allahu rabi dafa yaatal ba mu yaatu kër gaa ngi nii ubbi nañ ko ay borom baax rek moo fi nekk Tima nag ma jox la nga laaj sa deuxième question bi nga xamante ni moom nga war a wax ki nga xamante ni mooy Baye Fall Ngéwal gi li nga baax sëñ Bass baa xam nga dinaa la ci teral waaw kay ñu ngi kon noonu ñoo ngi xaar loolu kii la kii de xéewal gi saawaane baawaane waaw noonu la demee macha allah nee naa ma dugg ci sa orchestre bi orchestre nga yor wala ñaari booy yi rek nga yore parce que ñii say famille lañ wala da nga leen a jël rek ngeen bokk même sang bi ngeen bokk def li ngeen di def ba mën ko wala wala ñoom dañoo dem nga former leen ba nga xamee ni mën nañ bongo xam nga ñoom bongo la ñuy def yow da ngay woy loolu nag mélange bi nan la daal. waa ñii son bu ma woy ñoo ko tëgg maanaam kii papam ak sama yaay bokk ndey ak baay kon kii maanaam bongo boolewuñ kii sama rakk la moom it waaw dañuy tëgg sabar dañuy tëgg yi tabala sax waaw ngéwal gi daal bàyyiwul dara Baye Fall ngéwal gi la ñu wax waaw. mais dangaa jox daal ci say biiru mbokk def leen orchestre. waaw maam ñii seen mag moo leen jàngal sama mag sax laay wax moo leen jàngal tëgg waaw ndax ku bokk ak kii ndey ak baay bu ko jàngalee te ñii di samay doomu nijaay kon sama mag ak ko jàngal tëgg mën naa wax loolu sama mag it moo ma yóbbu Dakar waaw ngir maanaam ma feeñal affaire yi foofu noonu waaw noonu la demee yéen daal wàllum géwél gi daal man daal damaa gis ne ngeen sotante seen biir waaw noonu la demee bëgg naa lii waaw noonu la demee bëgg naa ko macha allah tontu bi am na solo lool waaye bu leen fàtte tamit yéen a ngi ci seen benn émission tey la tey fii lay dawee sur la chaîne Xéwal TV nee naa la fii la xéwal gi saawaane ba dee leen ñu topp rek mi ngi noonu dee leen ñu topp maanaam fii nga xamante ni moom mooy Xéwal TV macha allah rabbi di am contactement bu baax a baax yow nag biñ la wooyee macha allah rabbi jafewul dañ laa woo nga bàyyi sa yitte yëpp ñëw macha allah nan nga gisee maanaam aar bi ni muy doxee ak jamono ji nga xamante ni tamit dañoo nekk ci confinement xam nga seen liggéey bi doxul xam nga li ngeen daan am léegi amatoo leen loolu naka ngeen koy dundee loolu noonu. waaw xanaa metti rek maanaam li wolof naan sikk ma lakkandoo ku njëkk a yuuxu rek da ngaa ragal mais fi mu toll nii moom ñëpp a war a yuuxu waaw ndax fi mu toll nii ku ne xam na ni metti na am na ñoo xamante ni ci aar bi rek lañ jam am na ñoo xamante ni am nañu yeneen métier waaw mais ñi nga xam ne ci aar bi rek lañ jam sax fi mu toll nii moom bari na ci artistes yoo xamante ni ñoo ngi leen di génne seen luyaas ñu luyee bari na ci ñoo xamante ni fi mu toll nii seen personnalité wala seen garaat sax a ngi wàcc ndax fi mu toll nii gars yi ñu doon ñeneen ñi sax a leen tene waaw te maanaam ki nga xamante ni day yóbbu réewum fu ne di artiste war nañ koo mun di jàppale ba nga xamante ni maanaam visage am daal bu mu warta wàcc waaw maanaam image am daal warta wàcc noonu daal laa ko gisee waaw mais ñoom jox nañ leen koppar de waaw man de mbas bi moom xaj na moom gisaguma ko man sama koppar bi may yoragum fi mu toll nii maa koy liggéey jox nañ leen bu leen nëbbatu mais dafa am lu ma la bëggoon a laaj yow ni nga xamante ni noonu ngay def ba produire ay cassette ni nga xamante ni noonu ngay def ba génne ay son dañ lay jàppale wala da ngay dem ak sa doole bopp lan la waa laaj nga lu am solo ndax doomu aadama bu ne soxla na ñetti mbir
mooy doole xel ak financement bu dee doole am nañ ko ñoo ngi liggéey bu dee xel am nañ ko ñoo ngi bind suñu œuvre di def suñuy clip ak suñuy nangam mais financement lañ amut waaw bu dee jamono ji nga xam te ni ñooy lépp lu am te maa ko tourné wala ma woy ko son maa ko liggéey man maa ngi ak sama métier démb damaa xëyoon dimanche bi te tey ji damaa waroon a xëy man maçon laay liggéey tey ji damaa waroon a xëy waaw mais yàlla moo ñu mooñaale ñu war a ñu bëgg aar bi mu ne suñ deret it ñu koy def tax am nañu yaakaar te gëm naa ko barki Serigne Saliou Mbacke dina baax léegi incha allah rabbi mi ngi noonu ki nga xamante ni moom mooy Baye Fall ngéwal gi macha allah rabbi dafa gëm boppam li muy nekk ci aar bi yëpp taxul mu bàyyi métier mi nga xamante ni moom la yor muy maçon mi ngi ciy jàpp bu baax léegi nag ku bëgg am seeni contact maanaam di bëgg a xam fu mu leen di fekk naka lay def maanaam waaw bu dee Mbour moom boo ñëwee onkat fa lañ dëkk koñ murit lañ juddoo mais onkat laa dëkk waaw di sëtu Sangoone Samb nga xam te ni moom ku ko xamulit dégg nga ko waaw bu dee Dakar ñu ngi jàmm gën wetu ko Serigne Sidi Alxuraan ñu ngi ziar bu baax Serigne Sidi Alxuraan Mbàkke moom nga xam te ni moom suñu sëriñ la suñu xarit la suñu lépp la di ko ñaanal Mbàkke Balla mu yàgg fi lool te ànd ak wér gis nañ li muy dimbali doomu aadama yi waaw ñun ñi bokk nañ ci waaw kon ñu ngi koy ñaanal bu baax moo tax gars yi naan ko Sëñ Sidi Mbàkke yaay sëriñu site ak gars yi site Mbàkke moo tàggaleeg ndox mu site waaw noonu la demee ñu ngi koy ziar yuuxul ma loolu ma dégg Sëñ Sidi Mbàkke mooy sëriñu site moo nu tàggaleeg bi lay ndoxum site waaw mais loolu dafa am solo macha allahu rabbi mi ngi noonu gars yi ñu ngi wéyee suñu waxtaan ba nga xamante ni moom lañu sëkk ki nga xamante ni mooy Baye Fall ngéwal gi ba loon fàtte nag abonné suñu seen YouTube boobu encore une fois ngeen abonné macha allahu rabbi di ngeen jot suñu baax yi nga xamante ni Xeweul TV dafa xew nangu leen moo fi ne yàlla moo ñu defal loolu boole ñëw ki nga xamante ni dafa baax loolu muy sëñ Bass Bamba Xeweul du ma noppi di ko gërëm ndaxte maa ko bëgg fii laa ko def sëñ Bass dundal ba say mee di baawaan ndax yow boo dundee rek macha allah ñu bëgg li ngay def gis nañ ko li ngay def askan bi yëpp gis na ko yàlla na la yàlla dooleel yàlla jox la kàttan bu baax a baax a baax a baax a baax ba yéene bi nga xam ci am ci Xeweul TV yàlla mottali ko mi ngi noonu fàttewuma nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñu mbokk caméraman yi di ci jiital ki nga xamante ni moom mooy Modou Ngom sama jënde jooju nga xamante ni bu cadré rek nga xamante ni cadre macha allah rabbi dafi doot fi jeex gërëm ki nga xamante ni moom mooy yàgg bawul dara gërëm ki nga xamante ni moom mooy wali sama caméraman ba boo xamante ni macha allah rabbi dafa jonge wali moom daf may daj moo may rey sawar ma bàyyi la nga wéyal ak sawar te baax sawar wali macha allah rabbi mi ngi noonu bu lay jox lekk dala koy jox ci norme boo xamante ni boo amul woon envie lekk sax di nga lekk macha allah rabbi wali dundal na say baynti baawaan man maa ko loof maa ko bëgg piir wali kenn du yow ci man mi ngi noonu waaye nag mbokk yi ñu ngi war a suñu waxtaan ba léegi rek Baye Fall programme bi nan lay demee maanaam bu nekkee ni man danga maa xam fay bi danga may jox prix wala man bu nekkee sa géer gu baax laa la danga naan ma programme bi nii lay demee rek su ma amee jox la su ma amul ma bàyyi noonu est-ce que loolu di ngeen ko joobee waa xam nga jamono ji ñu toll ni tembe amuñu suñuy clavier yoruñu guitare yoruñu batterie lépp lu ñuy jouer lu ne rek dañ koy louer dañu woo musicien mu ñëw waaw même ñun boo ñu fayut sax dinañ la ni kase musicien bi temps la bu ñëwee jox ko waaw ñun ku nekk sa bopp nga sañ a maye waaw ndax nit moom mën naa wax loo mënut waaye def loo mënut kenn mënu ko waaw ku ne daal li nga sa cër daal mën nga koo maye mais cëru jàmbur kenn du ko maye mais am nga xaalis de cachet ngay laaj cachet musicien maanaam cachet waaw Baye Fall bàyyi làqatu yi non téeméer sax cachet la déggal ni waaw en tout cas daal cachet ma yaakaar mooy lu ñu cachet rek ni fa waaw defal la ci prix noonu la demee daal mi ngi noonu tontu yi damay daal di nuyu yàgga mooy suñu caméra man bi macha allah kenn demul mu des macha allah yàgg saw maa ngi koy nuyu moom it moom daanaan la ba ma ñëwee moo ma jox ginaar yu bari ma lekk jox ma café maa ngi koy ziar bu baax di ko bëggee noonu lay defee yàgg waaw Xeweul TV daal wane na boppam waaw wane na boppam man moom damaa ñëw rek mon ma boppam mi ngi noonu waaye yàlla na seen jàmm yàgg amin macha allah mi ngi noonu Xeweul TV nii rek lay demee ay xéwal kese fi nekk gars yi damaa bëgg ñi nga xamante ni ñoom ñoo bëgg a wane seen yu baax nañu ñëw fii nga xamante ni moom mooy Xeweul TV noonu ndax gars yi dañoo xarañ loolu bëgg li ñuy def gars yi ñëw leen accompagner ñu parce que lépp lu ñu def insha allahu rabbi rek di ngeen ci gis seen bopp ñu leen joxaat numéro boobu nga xamante ni moom mooy 77 769 69 54 macha allah rabbi boo leen ñu zappee rek insha allahu rabbi di ngeen mën a dugg fii nga xamante ni moom mooy Xeweul TV mi ngi noonu yow nee naa la Thiès dañ kaa téye ba xam nga lool non dañ koo poñe
ñu jàppewul xool xewal rek macha allah léegi nag Baye Fall ngéwal gi dama bëgg ci question bu am doy parce que dama gis ni yow da nga xaw a da nga mystique da nga mystique trop affaire bii luñ la digal la wala sa style la wala lan moo waral sikkim yu gudd bi te da nga koy létt. waa xam nga sikkim bi sunu kii la nii rek waaw mais Serigne Saliou xam na ni daara raxu ci sunu yëf la nii rek waaw nga xam te ni dem na bu gudd nii ñu gis ni war nañ cee mën def benn style boo xam ne ñëpp mën nañu koy xamee waaw ko loo xam te ne amul Sénégal te ñun ñoo ngi yëngu ci loo xam te ne ku ne war nañoo xam ñu ne nañ ko def waaw mais du daara barke Serigne Saliou Mbacke man Serigne Saliou rek laa yaakaar man su may génn sax Serigne Saliou rek laay ñaan billaahi para ci loo may waxal ci sëñ Saliou ah lan nga may mañ ci sëñ Saliou Serigne Saliou mi may way Baye Saliou mi may jéem borom xel kom jaaga Mbacke maa la doyloo may way Baye Saliou mi may jéem borom xel kom jaaga Mbacke maa Serigne Saliou mi may way Baye Saliou mi may jéem borom xel kom jaaga Mbacke maa la doyloo waaw Serigne Saliou waaw sangum Seex bi cucu lay joobe Baye Sall balak maam ay Sadio ma jaara bu sama jëpp waxaan may gouverneur suur du góor amul noor Bamba di góor may ba nu jàppee jëmum jëwi riir te cib il ba Sëriñ Bamba rek wi góor may gay ne ngar ga jàgg laayit mi ngar kuy ñooy nepp ne am xelum tulambeer Sëriñ Bamba di góor moom yàlla tawal wala ngaan gooxin goox mbottu gër bu digg di taamuy kañ buuroom waay jaajëf Sëriñ Saliou jërëjëf Sëriñ Saliou waay Baye Fall yow nga ne xeeri jaale ko murit dafay dëkk boole ko ci doori buur bu dooree dafa yaat dafay ñaani kafe di kafe gi mooy kafe Bamba waaw macha allah rabbi sama gars yi kontaane naa leen bu baax a baax a baax seen taaku nay mbiru yàlla ku ci soobu dem ci yàlla gaa ñaagi ñooma ñu ñëw la si macha allah rabbi mi ngi noonu xamoon naan dina sifaan ndax moom bu yaramam tàngee rek boo waxee sax du la faaleef day yëkkati ba mu yëngatu maa ngi kontaan maa ngi lay kontaane bu baax a baax a baax a baax yow mi nga xamante ni yow yaay Baye Fall ngéwal gi doon nit ku baax koo xamante ni macha allah rabbi donc li muy way damaa bëgg nag bala ñoo sori ñu dugalaat ba deuxième clip bi nga xamante ni moom la Baye Fall ngéwal gi def macha allah rabbi suñu réalisateur suñu jinne yi dem leen wane ñu clip boobu nga xamante ni moom la Baye Fall ngéwal gi def boole gëndem nga Baye Sidi daal di gas teen tabal ca góor ga Baye Sidi ba muy dem géej muy di jaayoo Baye Sidi ba mu dellu see sa mam loolu Baye Sidi ba ma mooy fekk waayo ñeendaay Baye Sidi mu ful boole gaañ ni doomi ma Baye Sidi lampun la woo ñen na xaar ma bees wuy aman xaal seer jaay Baye Sidi mooy fekk ku tekkiwul dara Baye Sidi mu jël defar may boole taal ba fu mu dem ñëpp ñu siiwa mel ni jaarama Sidi Mbàkke yaata ñu sant mbay am
moom ci deuxième clipam bi ndaxte toj na fii. macha allah. ñu ngi noonu. nee naa la roy nduroog pire. li ngay def dafa mel ni danga kaa bëgg fonk ko. di ko sentir nga ko daal. parce que danga kaa teg ci axe bi. man naka ngay def bay tourner clip yi nii nga xamee ni ñoom Youssou Ndour ñoom Thione Seck yow nga ñëw def lu rëy lii naka nga koy dundee ci aar bi. waaw xanaa bëgg rek ak yëg. waaw ginnaaw maa ngi ziar bu baax it waa Asla Pro ñoom nga xam te ni yi ma jot a tourné yëpp ñoom ñoo ko tourné. di leen ziar baax di ziar it waa Mass 36. label Mass 36 nga xam te ni ñoom it ñoom lu ma way lu ne foofu laa ko prigé. studio ba maa ngi leen di ziar baax di leen jox seen wàccuwaay. di leen wax lii yëpp nag bëgg la rek. waaw ak ngëm-ngëm gi ci am te gëm yi dina baax. waaw moo tax ñu ciy baramu nii di ñaan yàlla incha allah mu tëyeexu incha allah. incha allah macha allah loolu baax na. acca mi ngi noonu loolu baax na Baye Fall Ngéwal gi donc man dama bëgg a xam en fait ndax Baye Fall Ngéwal gi bi nga dalee liggéey ci art est-ce que nit mës na laa woo ni la kaay am nga visa yaa ngi dem benn dëkk wala kaay ñu jox la benn kase boo xamante ni toll na ci ay millions yu bari est-ce que loolu mës na laa arrivé ci sa carrière. waaw xaj na li nga koy xalaatee nii day waaj a ñëw. day ñëwagul. donc yàlla ñëw ko. waaw xaj na li nga ko ni mu nekkee sa xel nii. waaw day waaj ñi pour ñëw mais daa war a egsi ndax jot na ndax talent baa ngi fi te ngëm-ngëm gaa ngi fi te leer na ma leer ni. waaw li ñuy def mën nañ ko te bëgg nañ ko. waaw. loolu ngay xalaat na ñëw na ko yàlla na la yàlla dégg. day ñëw léegi na la yàlla dégg. en fait xam nga loolu amagoo ko mais est-ce que mës nga ci toog ba si yàgg ñu jox la ci kase boo xamante ni maanaam day na waar trop rëy na ci yow rëy boo xamante ni ba doo ko fàtte est-ce que loolu mës na am. waa jamono ji tembe lu ma def lu ne rek loo seetaan wala nga dégg ko rek maa ko liggéey. waaw maa ko liggéey ak sama ñàkk ak sama doole. waaw yi ma jot fu may dem jouer ji it bu fekkoon damay waxaale ñu jouer ba pare su ma paree dama koy jox ñi may àndal. waaw mais lekk guma ci loo xamante ni daal lekk guma ci dara daal. kon nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Xewal TV yéen a dégg li nga xamante ni moom la fii Baye Fall Ngéwal gi wax macha allah rabbi li ma gën a bëgg nag mooy ñu delloo ci seen xel maanaam jàppale ñi nga xamante ni ñoom ñooy jeune talent yi ñi ci kaw foofu ñu jàppale ñi ci suuf am na solo pour que affaire bi équilibré parce que da ngay gis koo xamante ni day am talent boo xamante ni macha allah rabbi mais du am moyen yoo xamante ni wala am possibilité pour mën a wane boppam donc loolu moo tax Xewal TV ñëw Xewal TV li tax ñu neex ma mooy dañoo ñëw rek demuñu ca kaw de lijjantiwuñu ca kaw dañuy xool ñi nga xamante ni ñoo bëgg a feeñ ñoo bëgg a génn ñi jeune talent yi nga xamante ni dañoo am solo lool ci art bi parce que da ngay dem ay xew jeune talent yi koy toj da ngay dem ci ay programme fekk fa jeune talent yi ñu koy rajaxe donc ñooñu dañ leen a war a indi bongo yi rek non bongo yi ñi ngi toj réew mi donc dañ leen a war a indi maanaam ma ngi noonu dañ leen a war a indi dañ leen a war a indi fii maanaam suñu plateau tey la tey ñu wane seen bopp nan nga jàngatee maanaam ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a dimbali jeune talent yi te dimbali wuñ ñi loo ci wax. waaw xaj nga nit moom dina war a def dara mais mën naa am daa xamugut. waaw ndax boo génnee ci biti rek tey ji boo génnoon si biti nii boo nee damay dimbali waate. bari na ci ñoo xam te ne ñoo lay ëppale foofu dañuy ñëw tàllal loxo ni pour nga dimbali leen. dëgg la waaw xaj na dañoo gisagut yoon bi rek. dëgg la waaw. est-ce que yow mës ngaa jël say responsabilités yi nga dem ci nga dem ci kenn koo xamante ni am yaakaar nga ko ni mën na laa dimbali ci aar bi nga dem wax ko sa soxla te defal la ko est-ce que mës na laa arrivé. waaw kenn rek daa xam ne mus naa dem ci moom dem naa ci demati ci moom te dégguma ko ba léegi mooy maire Mbour waru ma woon a tudd sax waaw mais waaw mais demoon naa ci moom mais ba léegi gisante guñ sax téléphone la ñuy déggante boobu ba léegi te dama ko mujj bàyyi sax waaw jàpp ci yàlla waaye maa ngi profité yi di nuyu bu baax sama grand sama premier clip bi moom këram laa ko tourné waaw moom bëggul kuy wax turam mais maa ngi koy ziar bu baax moom xam na bu baax clip waaw góore murit bi këram laa ko tourné borom caaroy géej maa ngi koy béggee ku baax a ngoog ku baax barki yont yàlla Muhammad man damay toog sa yenn saa yi naan di xalaat naan kii est-ce que dofut ndax baax gu bari ba ma ñëwee këram di fi ma waroon a tarmus fi ma waroon a def café gi sax ba ma waxee soxnaam pour mu may ma tuuti ndox mu tàng damaa ñëw indil ma café goo xam te ne kenn dajjeegu ko ak goroosu suukar tàngalal ma ndox mu bari moo xam te ba ma ñëwee bu mu te dama ko noo tuuti mu ma defaral ñëpp naan ba pare te dama ko ñëwoon di pour tourner clip rek te moo ma jox dépasse joxaale ma xewul gu bari maa ngi koy ziar bu baax borom caaroy géej waaw gaaynu balla ak saa moom dina xam ni maa ngi koy bégee
waaw mi ngi noonu Baye Fall Ngéwél gi li nga wax am na solo trop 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 moo tax gars yi dañoo war a delloo seen xel rek dimbali ñi nga xamante ni ñoom ñooy jeune talent yi waaw ñu ngi ñuy signalé ni nag temps baak ñuy xoj xam nga li ñu naan lu neex du doy donc damay jox ki nga xamante ni moom mooy Tima mu def dernière question am waaw jëmale ko ci Baye Fall Ngéwél gi Tima mi ngi noonu Baye Fall ba xam nga ni fi ma jëm du yomb ca Mauritanie laa jëm waaw maa ngi nuyu waa Mauritanie yëpp. demoon nga tournée ci Mauritanie waaye dama fay demoon liggéey foofu demoon naa fa liggéey. ku fi ma fa la ma fay kon. léegi nag ñu nga bëggoon a def buzz ñu am luñ la wax nga ne doo ko def lu tax loolu waaw non daa am ku ma doon proposé benn affaire. na leer daa am ku ma doon ni damaa bëgg a financer. pour su ma bëggee siw pour mu financer ma def benn son. maanaam boole sëñ Modou Kara ak sëñ Moustapha Sy wax ci seen waajur lu ñaaw. ñu ñaaw déggal loolu buzz boobu. waaw buzz boobu lañ ko bëgg yow lañu fay pour nga wax loolu. ma daani damay mën na maa financer. pour ma def loolu. ok waaw kan moo la financé kan moo la defal koy waxoon loolu. waaja ma àndaloon foofu sànce ma fa yóbboon sax waaja ma àndaloon foofu moo ma waxoon loolu. donc lim la financé maanaam lan la toll ci koppar. moom kooku maa ko tane ndax képp koo xam te ni yaa ngi bañ kilifa diine. rek kooku man amul dara. dëgg la xaj na bon a tax wala te loolu bari na ci réew mi. bari na ci Sénégal fii kooku Sénégal Caaroy Géej la dëkk. bari na fii looloo gën a yokk tax sax ma ñëw. ma ñibbisi ndax ba ma ko waxee man ak moom am na fu ñu jot a jaar. waaw du tournée da ngaa demoon liggéey. dama faa demoon moo ma fi yóbboon liggéey mais bañ demee foofu. maa ngi ziar bu baax it waa Mauritanie di nuyu baax Hassania ak soxna Dieynaba Kaaw. ñooñu ñoom aw ma seen fay ñoom dañ maa gis ak bëggal ma seen bopp. maa ngi leen di nuyu bu baax di leen jox seen wàcci waay soxna Acca ñëpp kulhum. mais foofu duma la fa bàyyi lu tax nga bañ maanaam da nga doon murit wala dafa am loo xam ne da nga koy jomm. waaw maanaam xam nga tey jii mënoon naa def loolu sax. dara bañ ma cee fekk. mais imaginel ñu ne ab murit moo saaga tijaan. loolu lan la mën a jur. waaw coow lu rëy waaw loolu alalu àdduna man jaralu ma ko man. dëgg la waaw. du ma ko def du ma def loolu sax. yooyu sax waaye maanaam. bës bu salte la. man soxla ma ay bës yooyu. dëgg la waaw gars yi mi ngi noonu ki nga xamante ni moom mooy Baye Fall Ngéwél gi dégg ngeen li nga xamante ni moom la wax macha allah rabi donc nag ñu ngi ci cëppaandaw li Mati. ma lay bàyyi nga nuyoo sa nuyoo bu mujj maanaam nga tàggatoo mbokk téléspectateurs yi nga xamante ni ñoo lay seetaan partout dans le monde mi ngi noonu tàggatool. mais Baye Fall Ngéwél gi ñu amaat mbégte ak contentement ñu dalal la fii ci suñu émission tey la tey. bég nañ loolu gis nañ sa Pastef ci liggéey bi ak ci ñëw bi yépp confirmation bi nga jóge ba Dakar ñëw seet suñu fii xam nga ni loolu yombul. mais nag bu leen fàtte sponsor yi yépp ñu ngi leen di woo ci émission tey la tey. nee naa la maa ngi gërëm ñëpp surtout waa équipe technique bi. man waa Xéwal TV aw ma seen fay mais nag di gërëm PDG muy Serigne Bass Bamba Xéwal di tamit nuyu tamit Serigne Mbuub maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu tamit Modou suñu caméraman boobu nga xamee ni jinne la di nuyu suñu caméraman yépp mooy yàgg ak wëli aw ma seen fay di nuyu tamit nguy faama laa lingeer di nuyu sama yaay maa ngi nuyu sama tata bi nga xamee ni moo tax ma mel nii ma mel beneen yoon incha allah ci Ngéwél gi show. waaw mi ngi noonu lay demee macha allah rabi may profito nag di jox ki nga xamante ni moom mooy suñu invité Baye Fall Ngéwél gi mu def mu tàggatoo mbokk téléspectateurs yi. waaw xanaa kontaan rek. tey ñaanal sama waajur bu góor ak sama waajur bu jigéen ñu yàgg fi loolu ak samay mag ak samay rak. ak képp koo xam te yaa ngi safoo Baye Fall Ngéwél gi rek. ma lay wax ni man maa ngi lay tiitaroo bu baax a baax. ñoo far waaw noonu la demee. dëgg la mi ngi noonu mbokk askan bi maanaam ñi nga xamante ni ñoom ñooy seen bongo maañ. topp waaw. non kii mooy tàggoo ba pare. loolu day am. waaw mi ngi noonu Baye Fall Ngéwél gi macha allah rabi gis ngeen ni mu nuyoo mbokk téléspectateurs yi donc nag may profité bu baax a baax di gërëmaat sama papa bu baax. sama papa aw ma fayam ndaxte papa la joo xamante ni baax lool oyof ci ay doomam di gërëm bu baax sama yaay di gërëm mbokk famille bi yëpp lépp li nga xamante ni rek maanaam ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñu sponsor gën a jàpp macha allah rabbi boole suñu xol yi waaw bokk ndey bokk baay macha allah rabbi mi ngi noonu 77 669 69 54 mooy suñu numéro service commercial mi ngi noonu képp ku nga xamante ni rek bëgg na cee woote macha allah rabbi boo ci wootee rek xéwal yu baax yi nga xamante ni moo nekk ci biir Xéwal TV di ngeen ko séddoo ak ñun macha allah rabbi tëjuñu suñu porte ñëpp dañ ko ubbil macha allah rabbi Xéwal TV rek ca kaw ca kanam waaw di la bàyyi nag nga tàggatoo bu am doole ndax man damaa xew la tey la sama
sama birthday macha allah rabi ñëpp di ma ko souhaité macha allah rabi Facebook baa ngi toj WhatsApp baa ngi toj YouTube baa ngi toj fépp a ngi def buzz macha allah rabi di kontaanee sama xarit yëpp képp ki nga xamante ne envoyé na ma message rek maa ngi lay kontaanee di la ñaanal bu baax a baax a baax yàlla defal la gudd fan ak wér Modou Samb lan ngay tàggatoo maanaam ci maanaam li nga xamante ni moom mooy tey la tey allah la yunoo ndi ko fecc taxuta mu jéegée ki ko mën bokkut ak ki koy jéeman ak dama garaw ni maçon si ciment bari wax ni di nax baja jox ma bit ma teg nga xam baax man dama garaw yée li de mooy talent mën a rap mën a woy si ma si kare nga ne voilà ma ne kon kay ni ngeen ma tuddee waaw kay ni ngeen ma tuddee yée ni ngeen ma tuddee muur géej man la nu bëgg Dakar Kees kaay muur géej man la nu bëgg muur géej Tamba Kolda Casamance Ziguinchor waa Bignona yée maa jërë bëgg ñun ñëpp nga ni yow la ñu bëgg waaye xoolal Ababacar Mbaye daal mooy borom bi waawoon de lii la yàlla dogal e Ababacar neexu leenam neena Mbaye si Mbaye neleen Ababacar Mbaye Mbaye si Mbaye neleen Ababacar Mbaye si Mbaye yow Amiya wala Amiya ay Amiya nekkal Amiya ñu la kon ba ban na yow du ko dut ko mooy Ababacar Mbaye si Mbaye si Mbaye boobu mooy borom bi waawoon waaw mi ngi noonu mbokk yi nii lay demee ci seen maanaam émission tey la tey macha allah rabi ñu leen di joxaat rendez-vous ci beneen numéro macha allah rabi tey nag bu ñu ñëwaatee ay waay bu ñu ñëwaatee rek ngeen am problème topp leen ñu invité macha allah rabi topp leen fii nga xamante ni moom mooy Xeweul TV bu leen fàtte abonné suñu seen YouTube boobu nga xamante ni moom mooy Xeweul TV gars yi à bientôt ba beneen ñëw dina tàng dina métti rang muy ñëw